asalaamualeykum wa rahmatullah. inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu. asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba yéene yim am ci yoonu murid wépp mu eggale ko. di wax sëriñ Xaadim ne ko ñu ngi lay fay sëriñ Xaadim monsieur Abdul Baaxi monsieur Masamba di suñu mbokk di suñu lépp di suñu xarit. waaleykum salaam sëñ Bay Géey Silva ñu leen di ñu ngi dalal sëñ Bay Géey Silva alhamdulilah. sëriñ Xaadim ñu bokk yarondoo yàgg lool nekkoon ci benn barab, kon bu ñëwee tey teew ci barab bii danañ ci bég lool. te ni ko sëñ Alaaji Jaxate wax itam day mel ne dara du hasard, ndax bu ñëwee di dajaloo mbooloo mi dajaloo ñuy jàng xasida sëtub sëñ Masamba teew fa, sëtub Seex Rafal teew fa. yaakaar naa ne kon loolu day wane ne kon li ñu naan dañoo delloo buum ca mboy mboy ba rek, ndax ñoom war nañoo mën a seede ci loolu. kon nag ñi ngi bëgg ci seen teewaay bu baax a baax di ko rafetlu bu baax a baax. sëñ Bay Géey si la yow mi soog egsi tam ñu ngi lay dalal bu baax a baax di rafetlu jéego yi ngay jëf ci yoonu murit fépp foo déggee ñu wax ci sëñ bi kàddu yoo xamante ne nii neexut a dégg nga jóg sol saw dàll ak di ca dox ba lañ ca war a def nga def ko. loolu moo taxoon bi nga génnee sa téere boobu sax ma waxoon waa daayira bi ñu dalal la fii yaatal ko. yéen jooju lañ doon bëgg eggal ndax boobu jokkoo wuñ ci, waaye man maa ngi ko doon topp xam ne Serigne Touba ñor na la lool te magum taalibe mu nekk ndaw ñi dañ ko war a jàppale ci xeex bu mel noonu. ñu ngi leen di nuyu lu baree bari di leen gën a soññ bu baax ci li ngeen nekk muy liggéeyal Serigne Touba. liggéeyal Serigne Touba nag ñun ñu tànnoon wàllu yar ak jàngale ci ñu nekk ci bitim réew, muy li tubaab di wax diaspora. kon ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ñëpp ràññee nañ ne suñu yëngu ci bitim réew la gën a bare. loolu nag mooy ku nekk ci kër sëriñ bi daa am barab boo xam ne fa nga war a jëmale sab liggéey. su ko defee bu ñëpp bayee ku ne fa ngay bay rek tool bi day daal di mën a set. moo taxoon ñun suñu liggéey ñu jëmale ko foofu. dem na ba daayira bi ñu ci bari seen njaboot sax ñu nga Tuubaa ci kër ga di fa jànge alxuraan. loolu nag kon misaal mu leer la ci ne kon loolu mel ni ñu ci am ay résultat. nag yàlla nañu ko yàlla gën a may. ndax résultat yooyu dara gënu cee rëy alxuraan. ndax sëriñ bi wax na ci barab yu bari ne yàlla moo ko donnaloo alxuraan. te loolu firndewu na ci jamono yi ñu toll fépp fu ñuy jàngee alxuraan, fépp fu ñuy wootee jogante alxuraan, la ci ëpp ci njabootu Sëriñ Tuubaa ñooy dem jël ndam lool. buñ nekkut ña ci jiitu itam duñ génn juróom yi. kon nag la sëriñ bi waxoon kon la Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ci ne sëriñ bi lim ma wax gisaguma ko, noonu laa ci amee yàqin ci ak li ma jàkkaar lool. kon nag loolu ay firnde yi lu tàmbali génn rek la, waaye danañ ci gën a am lu leer ci kanam. waaye nag boo demee ba adduna bi ni mu yaatoo fépp fu ñun ñi daje, bu ñu demee ba war a woote ci fànn boobu rek ku bokk ci sëñ bi jël ko wala ku dëkk ak moom, kon loolu firnde la ci. ren nag waxtaan wi dañ ko bëggoon a jëmale ci fadlu du'a, ndax dañoo seet daaw bi jàngoro ji amee
ñëpp jaaxle ñëpp dellusiwaat ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa daal ñuy teg ci yoon ñu am ci tawféex jooju nag yàlla na jëm kanam moo tax xafisana allah wa xafisakum arrahmanu min hada albalai walwabai aynama kuntum yàlla nañu yàlla musal ci jàngoro jooju te musal leen ci fépp fu ngeen mën di nekk ndax bi jàngoro ji amee Cheikh Mouhamadul Muntaxa daal di digle na nañ ñaan ñi nga xamante ni ñooy docteur yi sax amoon nañ ci jaaxle waaye nag ñaan yam ñaanoon mujj na ñëpp gis ci résultat bu wóor loola nag dafa fekk ne suñu borom tabaraka wa taala ci boppam moo digle ne jullit bi fu mu jaaxle rek na dellu ci boromam bu ñaanee rek suñu borom dana ko indil ndimbal moo tax ñu ne ñaan moom innaha asilatu allati turbitu al abd al faxir al aajis bi rabbihi al xawiy al ganiy ñaan mooy buum gi nga xamante ni mooy yeew diggante jaam bi ak suñu borom mi nga xamante ni moom dafa am kàttan lool moo taxoon ci alxuraan bépp aaya boo xamante ni da nga caa gis suaal am ci yasalunaka boo gis bu nekk suñu borom day wax yonent bi ne ko wax leen nangam tontu leen nangam yasalunaka maada yunfiquuna xulil af xul moo ci topp yasalunaka anil maxiidi xul huwa ada yasalunaka anil ruux xuli ruux min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa waaye nag bam ne wàllu ñaan nag wa ida saalaka ibadi anni waxul xul dane ko fa inni xaribun buñ ma ñaanee dinaa ñëw tontu leen dinaa ñëw nangul liñ ma ñaan kon nag loolu la Cheikh Mouhamadul Muntaxa xam xikma boobu la jëfandikoo xam ne suñu borom ku jege la te ku ko ñaan mu nangu mu xirtal ñëpp ci ñu ñaan ñu dajaloo ndax bu ñëpp mbooloo mi dajee rek dana ci am ñoo xam ne ni seeni ñaan suñu borom tabaraka wa taala dana ko nangu ndax ñaan nit ki du ñëw rek ñaan suñu borom tabaraka wa taala ndax dafa am ay sart yi nga xamante ni moom la suñu borom di nangoo ñaan am sart yoo xamante am ay teggin am itam ñoo xam ne moom da leen a garanti ne dana nangu seenu ñaan yooyu yëpp dañ leen ko leerlal insha allahu taala waaye ci bokk na ci ngëneel itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni inna allaha hayyun karimun yastahi ida rafaa rajulu ilayhi yadayhi an yarudduhuma sifran xaayibatayn nee na suñu borom tabaraka wa taala rus na jaam bi tàllal ñaar loo xam di ko ñaan mu koy delloo te du ko jox nee na yàlla rus na loolu waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne man lam yasalillah yaxdab alayhi ku ñaanut yàlla yàlla da lay mere kon jullit bi bu toogee ñaanut yàlla sax yàlla da koy mere waaw bu toogee ñaanul yàlla yàlla da koy mere safaanoo lool ak doomu aadama moo tax mu ne wa bani aadam xiina yusal yaxdab allahu yaxdab in tarakta suala nee na doomu aadama boo ko yàggee ñaan mu mere la yàlla nag boo ko ñaan mu mere la lu waral loolu ndax jaam bi dafa nekkul xani yi dafa am tuuti rek lu ko suñu borom jox ci biir bu gàtt ba ci ak dundam ak yéppam da cee nekk faxiir ndax nit boo seetloo ak dundam boo dindee fukki at yu njëkk yi ñaar fukki at yu njëkk yi daanaka da ci jàng àdduna yi ci topp mu ci njàng mu kawe mi mu demaat tuuti di liggéey dem tuuti rek commencé yaramam di tàmbalee di manqué nga xam ne kon doomu aadama lim man dafa digganteem bi mu am même bu amoon lu bari sax amul temps pour jëfandikoo ko ci kuñ ne woon yaa moom àdduna bi yëpp itam mënoo ko jëfandikoo ndax dañoo limité wala dañoo dayal sag dund ni mu war a toll nga xam ne mënoo dayo boobu mënu ko weesu loolu moo tax kon doomu aadama bi ku néew kàttan la ci yàlla ku ñàkk la loolu moo tax bu ko nit ki ñaanee mu bañ bu yàggee mu bañ wala mu mer ndax nit ki nga xam ne kat ki am dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne bu xëyee mayandoo ñëpp
wala mu xëy taw ñëpp am ndox wala mu xëy wërsëgal ñëpp ci benn waxtu ah moo tax nag suñu borom wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraa ila llah wa huwa alganiyu alhamid nee na yéen ñëpp donte ci kaw gi am na ci ñu tane sax yéen ñëpp ay fuqaraa wa huwa alganiyu alhamid moom nag mooy ki nga xamante ni mooy ki richesse boo xamante nii du fi jóg amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te lu ko doomu aadama ñaan mayit ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni inna du'a huwa al ibada nee na dëgg jaamu yàlla mooy ñaan dëgg jaamu yàlla mooy ñaan nga xam ne kon ñaan yu day mel ne xeer woo sànni rek jam ci ñaari picc boo ñaanee danga sa aajo dana faju ba noppi itam ak jaamu yàlla la da am na lu ñu la ciy dencal ba ëllëg ñu fay la ko te ci ndax yaa ngi jaamu yàlla te sa aajo fajuwaat la ci waaye nag ku xas bay ñaan suñu borom tabaraka wa taala am na ñaan gu ñu alxuraan jàngaloon xam nga ñaan gi gën a rëy gi suñu borom jàngal nit ñi di ko ñu koy ñaane ku ne jàng nga ko mu ubbi alxuraan teggi na ñaan gaag yépp suñu borom jàngal na ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teg ca ihdina siraatal mustaqim ba mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ixlaas dugg na mu soog ca teg nag ihdina siraatal mustaqim nit ki bu amee gindiku rek bu gindikoo rek ñàkkut dara waaye ki nekk ci àdduna nag lu mu mën di am ci àdduna lu mu bàyyi lu mu jekki-jekki te amul gindiku xol jubluwut boroomam kooku moo ko amul dara ñooy am ndax fu ruuga yem rek fa la yëfee yem fu ruuga rote rek fa la mbugal may tàmbalee jëm kaw walla yaasu billah ki nga xam ne nag am na ak gindiku xol ki nga xam ne yàlla nangul na ko ihdina siraatal mustaqim kooka moom bu fi bàyyi ko lam am ci àdduna mooy li Cheikh Abdul Ahad doon wax rek ne li sëñ bi doon ñaan ndab la loo xamante ne lay rembat bay tur rek lañ ci gis la ca des ëllëg lañ koy fay ko mooy lépp li sëñ bi doon ñaan kon ndekete ñun lañ ca gis mooy lay rembat ca boor ba li tuur rek waaye la ca des nit du dund ci kaw suuf di ko gis moo tax kon jëmmi ñaan gi kon da nga ciy boole ñaari mbir yooyu maanaam da ngay jaamu yàlla la ngay ñaan itam suñu borom fajal la ko ba noppi nag dencal la ci tuyaaba ja ba ëllëg nga jariñoo ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kon inna du'a huwa al ibada su ko defee kon ki nga xamante ni dafa ne ci àdduna am soxla mu jàkkaarloog boroomam na jiital ay teggin ndax teggin yooyu ci la mën a ami lépp te suñu borom dafa yombal mbir bi ndax bu dee nitu ko àdduna sax boo ko soxlaa da nga ñaan audience mu ne la waxtu sàngam na nga ñëw da lay digal ne la waxtu sàngam na nga ñëw jox la rendez-vous wutal la waxtu wutal la app booy gisanteeg moom wutal la waxtu woo koy ñaan la nga koy ñaan waaye suñu borom tabaraka wa taala moom daa ubbi buntam ne la man maa ngi fi saa yoo jàkkaar la man boo ma ñaanee rek ma nangu li may ñaan moo tax nag ñaan googu nag sart yi lañ leen bëgg a andil sart yi nga xamante ne nii moom la mooy sart yi nga xamante ne nii bu amut duñ nangu ñaan gi du nangu ay sart la ba ca njëkk kon mooy al ixlaas fad'u llaha muxlisina lahu ddin mooy na ngeen ñaan suñu borom te sellal ñaan googu foofu baatu diin la fi suñu borom jëfandikoo baatu diin la jëfandikoo ci ñaan gi na ngeen sellal ñaan gi kon kii nga xam ne day ñaan jekki-jekki rek dem te fekk xolam sellut wala am na lu nekkoon ci biir te am na leneen lu tax mu def ko ci saayir dëgguwut delluwut ci yàlla ba digganteem sell
ak suñu borom tabaaraka wa taala kooku ak ñaanam suñu borom du ko nangu. moo tax nag mbooloo mu dajaloo di ñaan am solo, ndax ca biir mbooloo ma faaw dana ci am ñu sell ñoo xamante ni seen ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dana ko nangu. moo tax nag ndigal yooyu sëñ bi di joxe mbooloo mi di génnandoo di ñaan, kon nekk na loo xam ne kenn mënu koo fay. waaw kenn mënu cee fay sëriñ bi, kon ndax ixlaas googu day lu jafe. moo tax nag nit ki boo demee bay ñaan suñu borom tabaaraka wa taala na fekk nga sell bu baax a baax, te bañ a def benn baaraas sa diggante ak moom, nga teewlu bu baax. ni ma leen waxe woon ne Fatiha jàngale na nit jullit bi war a jàng mu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, loolu ngay teg ci sa kanam soog a indi ñaan gi nga ñaan nag. su ko defee loolu mooy ixlaas. ixlaas googu mooy soog a nangu nag suñu mooy tax suñu borom nangu ko. moo tax wallahu taala la yaqbalu min al amali illa ma kaana xaalisan, yàlla du nangu ci jëf ndare lu may lu sell rek lay nangu. bokk na ci sart yi itam aklul xalaal, lekk lu lew. ki nga xamante ni dafa lekk lu lew bu ñaanee yàlla dana ko nangu. waaye bu dee koo xamante ni la ngay jëfandikoo sellut, muy koo xam ne fàggu na alal joo xamante ni daal fexe na ba am alal waaye seetu ci woon boroomam, daa fexe ba am alal ji rek, wala muy alali jirim, wala muy alal joo xamante ni jël na ko ci nit ki, lem na ko te xalaatu ko fay, waaye alal joo xam ne da ko jële ci carte, wala muy alal ju mu fob, wala muy fàggoo noo xamante ni daganut, donte dafa am fu muy liggéey sax mu leen di nax ba gaña loo xam ne bokkut ak la mu fa war a amee. wala sax bokk na ci sax ngay liggéey ci barab di nax ña ngay liggéeyal ci waxtu ya nga war a liggéey muy manqué, wala ngay defi tappale bañ fay la loo xam ne liggéeyoo ko. loolu nekkul lu dagan, ndax alal ja du daganati. wala nga dem fa ngay liggéeyee defi tappale yoo xamante nii ña ngi lay fay loo xam ne daal du saw ñaq. waaw loolu mooy lu dëgganut. loolu boo ko defee booy ñaan suñu borom du nangu ñaan gi. moo tax jëlee nañ ci abi hurayrata mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. moo tax suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yàlla dafa teey te bëgg lu teey. kon akalul xalaal bokk na ci li nga xamante ne dana tax suñu borom nangu sa ñaan. dafa mel ne am na baydu ko sëriñ bi wax sax ne salaasatun daawatuhum la tuqbalu xataan kama anin nabii naxalu mukathirul xiibati akilul xaram dul xilli wal xasadi lil anam. sëriñ bi nee na, sëriñ Tuubaa nee na salaasatun ñett daawatuhum seenu ñaan laa tuqbal def ko nangu xataan ci lu dog kama anin nabii naxalu ni ñu ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. bi ci njëkk mu ne ñu ne ko ban la ci Cheikhul Xadim, mu ne ku bari kuy jëw, kuy bari lu muy jëw bu ñaanee suñu borom du ko nangu. akilul xaraam, kuy lekk lu araam bu ñaanee nee na suñu borom du ko nangu. nit koo xam tam sa xol neexut, yéene woo nit ñi lu baax, wala nga gis nit lu baax ci nit te yéene woo ko, nee na kooku tam bu ñaanee yàlla du ko nangu. kon nag ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. sëriñ bi nag kenn wérantewut ne lu mu ñaan suñu borom nangu ko. moo tax nag képp koo xam ne sellal nga booy boo nga rafet njort ñu ne taalibe sëñ Tuubaa nga, ndax da koy ñaan te sëñ bi lu mu ñaan suñu borom def ko. ku sellal itam nag booy boo nga ñaaw ci njort te jéem a sellal. bay do mooy bay di may bëgg a wax nii lii saqiran tawaabihi jamia hatta yasira kulluhum mutia. nee na yàlla may ma tàggatal ma ba sama mbooloo nekk ñëpp ñuy topp yàlla. kon ku bëgg dugg ci ñaan gi rek da ngay sellal. bu ko sellaloon nag lii moom leer na naa ñu ndax sëñ bi lu mu ñaan yàlla defal ko.
waaye nag da cee sette dafa ñaan ne ndax dafa boole ñëpp, dafa dugal ñëpp ci biir kulluhum la wax nee na mbooloom daal ñëpp nañ nekk ñuy topp yàlla, mbooloom ñëpp la wax génnewu ci kenn. kon nag ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. mooy bay bi nga doon jàng léegi ci mawaahib bi an xis iyaali min ad-dalaali wa bil xalaali xalli sarai, na nga xet li sama xeet ci ak réer te lépp lu aju ci man jeexit jana nekk lu lew lu dagan. kon sarte yi nga xamante ne mooy tax suñu borom nangu ñaan gi, ixlaas moo ci jiitu, aklul xalaal topp ci, ba ca des nag mooy al yaqin. mooy ki nga xamante ne day ñaan, day dem seet defi pexeem ba amul fu mu jëm rek mu ne kon danaa ñaan yàlla rek, nga xam daal li muy ñaan amu ci yaqin nag ci misaal mi ngi mel ne ki nga xamante ni mi ngi mel ne ak lem, ñu ne la ñu tudd baatu lem rek fekk yow gisagoo ko. léegi nag jëmmi xam gi nga xam ne dafa am ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin. waaw ilmul yaqin nag mooy nga xam ne lem am na, aynul yaqin nag mooy ñu indi ko ba nga teg ci sa loxo, xaqul yaqin nag mooy nga mos lem gi. dañoo bëgg kiy ñaan nag am yaqin ci yàlla, waaw am yaqin ci ne li ngay ñaan suñu borom dana ko nangu. bu boobaa boo koy defee rek suñu borom nangu ñaan. moo tax mu ne an yakuna daai ala yaqinin wa siqatin billahi jalla wa ala li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan leen yàlla te ngeen am yaqin nag ki ne da leen di wuyu. waaw wa'lamu anna allaha la yaqbalu du'aa xalbin gaafilin laahi. ki nga xam ne dafa sàggan nag wala muy sikki sàkka ab xolam melut na mu war a mel, kooku ak ñaanam suñu borom tabaraka wa taala nee na du ko nangu. ki nga xamante ne nag def na pexe bu ne ci sayir ba amut fu mu jëm nag mu ne kon boog naa ñaan yàlla, kooku amul yaqin wala yaasu billahi. kooku loolu la ñuy wax ne kon kooku itam ñaanam suñu borom du ko nangu. dafa am benn borom xam-xam bu mag a mag bu ñuy wax Ibrahim ibn Adham, dafa demoon ci marché Basra, am ko laaj ne ko waa lu tax mbindee fi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala te nangootu ko, seen ñaan yàlla du ko nangu. mu ne ko fukki mbir moo ko waral. mu ne ko fukki mbir moo tax yàlla nangootul ñaanu jullit yi. mu daal di tàmbal di ko lim ne ko da ngeen a rey seen xol ci ñetti mbir, ci fukki mbir. mu ne ko araftumullaha fa lam tuaddu xuquqahu. ne ko xam ngeen yàlla, araftumullaha fa lam tuaddu xuquqahu, xam ngeen yàlla waaye joxewu leen ay àqam. xam ngeen ko waaye joxewu leen ay àqam. wa zaamtum xubba rasulihi wa lam taamalu bi sunnatihi. ngeen xam ne ngeen nangu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu boroom a ko yónni te jëfewu leen sunna am. mu ne wa xaraatumul quran walam taamalu bihi. ngeen jàng alquran tam te jëfewu leen ko. boobu mooy ñetteel bi. mu ne wa akaltum ni'amallahi walam tuaddu shukraha. mu ne ko te da ngeen di jëfandikoo xewal yàlla itam te santu leen ko. mu ne ko waxultum bi anna sheytaana lakum aduwwun walam tuxaalifuhu. te ngeen wax ne itam seytaan yi seenum noonu la te wutewu leen ak moom, nangu leen a wuteeg moom. waxultum bi anna aljannata xaqun walam taamalu laha.
ngeen wax ne àjjana dëgg la gëm ngeen ko te jëfu leen benn jëf bu leen fa yóbbu. wa qultum bi anna allaha haqqun wa lam tahrabu minha ngeen wax ni sawara dëgg la te daw leen ko. wa qultum bi anna al mawta haqqun wa lam tasta'iddu lahu ngeen wax ni faatu dëgg la bi seen ñu yóbbu ne ci armeel yi denc ko fañ koy denc sax ba lañ faa jóge nit ñi di jël seen portable di wax téléphone ñenn ñi sax di filmer mu ne kon xam ngeen ne faatu am na waaye waajal leen ko. wa dafantu mawtaakum walam ta'tabiru bihim mooy bi ngeen di denc néew yi taxut sax seen xel delsi. mu ne nag bi ci mujj nag mu ne wantabaxtu min nawmikum fastaxaltum bi uyubi nnaas wa nasaytum uyubakum nee na li ci doy waar nag mooy ku ci ne da ngay fàtte sa ayib di xool ayibi jàmbur mooy li xew léegi ci àdduna ku ci ne ayibi jàmbur rek ngay xool waaye yow doo xool sa ayib. te sëñ bi jàngale woon na ko ne cam si na nga bàyyi xel ne am ngay ayib te nit ñi am nañ ay làmmiñ te yow am ngay ayib buñ ko waxut rek yow war ngaa nopp ci say ayib yow itam. moo tax sëñ Mat Lamin Guèye ku documenté woon la ci Sëriñ Tuubaa. sëriñ Abdul Xaadir sax bu daan nettali ay waxam da daan wax sëñ Mat Lamin Guèye mu baax ma ku bari woon ab gëstu ci Sëriñ Tuubaa la. daana wax ne yoonu murid moom ñaari raa la roy ak romb. nee na roy ak romb boo gisee lu baax nga roy ko boo gisee safaan ba nga romb ko. sëñ Modou Lamine Gueye tam waxoon na ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ne ko képp koo xam ne de mënuma laa digal mënuma laa jariñ. sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne mënuma laa digal mënuma laa jariñ képp koo xam ne mënuma laa teree te mënuma dox sa diggante ak safaan. kon nag ku ci ne na nga natt sa bopp foofu ci ndigalul sëñ bi waaw loolu sëñ Tuubaa moo ko wax sëñ Modou Lamine Gueye nett li ko képp koo xam ne mënuma laa digal mënuma laa jariñ képp koo xam ne mënuma laa teree te mënuma dox sa diggante ak safaan. kon nag yàlla nañu yàlla may dégg ndigal ndax ci la lépp nekk. ci biir loolu nag ñi ngi soññewaat waa daayira bi ñu gën a fonk jaamu yàlla ndax kat ñu baax ñi daan roy ñépp ci loolu lañ leen xamoon. ñoom moom dañoo weesu woon sax li yàlla digle waaye dañ ci daan dolli teg ci seen sasi bopp ba nga xam ne koo ci gis ku nekk am na waxtu woo xam ne da nga kër kilifa yépp am na ci barab yoo xam ne dañu naan barab bi sëñ bi jullee yor yor moom fi ne boo ko waxee sax daanaka nit ñi dañuy amma bi moom dañuy defe ne wërul leen waaw te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci wax yu bari ak naafile yi nga xam ne moo jiitu julli yooyu yëpp di ay tuyaaba yu rëy yoo xamante nii ndax jëfi nit ki moom jaamu yàlla gi moom mooy bopp alal ji bénéfice moom mooy naafile yi ki nga xamante ni nag moom jëfandikoowul deful naafila yi naafila nag du ci julli kese ba ci infaax naafila ci am ndax bu asaka ci jàlle li ci des lépp infaax la li ci des loolu ci nawaafil lay doon farata ji mooy nga génne asaka waaye nag la ci des lépp itam lépp loo def ci yoonu yàlla ci foofu lay dugg. kon nit ki war naa fexe ba bu nekkee fii dëkk ba mu dëkk ci Sénégal sax lu mu fa ma ku mu fa tane mu koy dimbale waaw def ko naafila muy lu ko jariñ ëllëg bu asaka ji jàlle bu defee ay farataam ba mu jeex itam mu dolli ci loo xamante ni moo ko sasul boppam. loola mooy li nga xam ne mën ngaa dem ba bokk ci ñi sëñ bi di bu damoo ëllëg. kon nag ñu ñëw ci teggini ñaan tëjee fi waxtaan wi teggin yi nga xamante ne nii moom lañu war a def moom lañu nit ki war a def ci buy ñaan suñu borom tabaraka wa taala
teggin yi mooy nga seet waxtu yi nga xamante ne nii dañ ciy nangu ñaan nga tànn ko. loolu nag dafa am ci weer yi am ci bis yi, ndax bu dee ci weeru koor wax nañ ne moom weer la boo xamante nii taamu nañ ci fonk nañ ci ñaan lool. kon bokk na ci nit ki war na koo taamu bu ñëwee mu profité ci bu baax a baax, waaye gannaaw suñu borom dafa bari yërmande nag moo tax defu ko ci wenn weer. bis bu ne am na ci waxtu woo xamante ni da koy def, semaine bu ne am na ci, at mu ne am na ci. moo tax même ñett yi nga xamante ni suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim na leen ne seen ñaan suñu borom da ko delloo, koor ci la bokk. ba muy dog nee na lu mu ñaan suñu borom da koy nangu. bu dee ci bis itam am na ci bis boo xam ne lee mu ñëw muy yawmu arafa, sopp nañ ko ci ñaan lool. lu ci jullit bi ñaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne inna akrama du'a yawmu arafa. nee na bis bi gën a ñaan gi gën a yëkkatiku mooy ñaan gi ñaan ci bisu arafa. kon tam loolu ñu bàyyi ci xel, loolu moom soreetul insha allah. bu dee ci bi bis bu nekk nag ñetteelu xaaju guddi gi bu jeexee, foofu itam dañoo wax ne waxtu ñi nangu ñaan la, fajar xar. moo tax mu ne yanzilu llahu taala kulla laylatin ila samai dunia nuzulan yaliqu bi kamalihi wa jalalihi. suñu borom nag moo xam ne muy wàccee, ndax doo toog ne sax suñu borom nii la mel wala nga koy xalaatal sax aw melakaan. loolu jaaduwul ci ab jullit. waroo xalaat ne yàlla nii la mel ba koy xalaat ni jëmm la wala yu demee noonu. buñ ne dana wàcc daal yow jàppal ne dana wàcc, waaye nag sa mémoire moom suñu borom liggéey ci lu ko mën a xalaat, lu mën a xalaat sa liggéey sa xel ba nga jàpp ne yàlla nii lay mel, loolu moom amul ci xel. ñu jàng tubaab sax yooyu yomb naa leeral ci ñoom, ndax bu dee ordinateur yi rek boo ko joxee disque bu mënta lire du ko mën a lire, boo ko joxee programme bu mënta lire tam du ko mën a lire. gannaaw yow mi defar ordinateur rek yaa xam loolu. kon doomu aadama suñu borom ko bind, def kiiraay ci digganteem ak moom ba bis penc di taxaw, mënta gis loolu, mënu koo xam, mënta xam ne yàlla mel. bu ko jéemee xam sax ak nga ma mën na cee rek, wala bu ko jéemee melal neen. moo tax lépp luy xalaat ci lépp loo xam ne mi ngi toq ci sa xel wute nag suñu borom tabaraka wa taala. neen nag suñu borom dana wàcc fajar bu jot daal di wax ni ci sulus bu mujj bi, bu ñu xaajee guddi ñetti xaaj bu mujj bi ci lay tàmbali ba fajar. bu ñu xaajee guddi ñetti xaaj, ñetteelu xaaj bi fi mu tàmbalee ba fajar, foofu la suñu borom di wàccee daal di wax ne kan moo may ñaan ma may la. day wax anal malik man yad'uni fa astajibu lahu. man maay buur bi, kan moo may ñaan ma may la. man yasaluni fa utihi, man yastaxfiruni fa axfir lahu. su ko defee ki amoon ki ñaan itam dafa am ñaanuk jéggalu nga ñaan itam suñu borom jéggal say bàkkaar. moo tax waxtu woowu itam waxtu nit ki war a ñaan la ngir suñu borom jéggal ciy bàkkaar. mu ne kat moo may jéggalu ma jéggal ko ba fajar jot. bokk na ci waxtu yi ñu nangu ñaan itam buñ lixaamee ba bañ diggante lixaam ak julli, foofu itam dañ fee war a ñaan barab bu ñuy nangu ñaan la. fiñ nodde ba bañ lixaam diggante boobu waxtu nangu ñaan la. waxtu yi ñu nodd ak digganteem ak lixaam ak fi ñu noddee noonu mu tam waxtu wu ñu nangu ñaan la. lu ci waaye ñaan suñu borom dana ko nangu. moo tax teggit yooyu nga xam ko xam waxtu yi ngay ñaan tam da ci am solo. donte waxtu wu ne baax na sax, waaye nag nga xam loolu dana tax mu gën a gaaw. mi ngi mel ne ngay tukki rek jël avion wala nga dugg ci sareet, du bokk. waxtu yi suñu borom tànn nag day gën a gaaw. nit ki itam bu sujjootee
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne aqrab ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid faksiru min ad-du'a. nit ki bu sëggee sujjóot di ñaan suñu borom ngay jàng alxuraan ba egsi ci foo war a sujjóot nga sëgg sujjóot foofu loo fa ñaan suñu borom dana ko nangu waxtu ñaan la. wala nga jekki-jekki rek def sujjóot sax ñaan suñu borom sëgg fa ñaan li ngay ñaan donte jàngoo. kon loolu mooy sart yi loolu mooy teggin yi. bokk na ci teggin yi itam toroxlu, ndax jële nañ ci Anas ibnu Malik mu wax ni raaytu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yarfa'u yadayhi hatta raaytu bayaada ibtayhi. nee na bu daana gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy ñaan day yëkkati loxoom ba muy gis ay poqtaanam, sonn ci yàgg ci lool. kon nit ki dafa war a toroxlu buy ñaan ci yàlla, yëkkati ay loxoom toroxlu. bokk na ci li tax suñu borom nangu ko. bokk na ci teggini ñaan itam adamu taajul, mooy nga bañ a yàkkamti daan ne yàlla may ma billet ma dem Sénégal gannaaw suba. xam nga loolu duy teggin. te liggéey yoo defoo benn sabab. yàlla da bëgg na alxames bi dem Sénégal may ma billet, maa ngi koy ñaan. adamu taajul waaw. moo tax ñaan gu jàmpe noonu tam day xaw doy war. day mel ne da ngay tiiñal yàlla, da ngay mel ne sama borom mooy tiiñal ni ko defal ma nàngam. loolu tam suñu borom nangu ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yustajaabu li ahadikum maa lam yaajal. dees na nangu seenu ñaan kenn ku ne ci yéen li feeg yàkkamtiwut. hadiis boobu Buxaari yi moo ko solo. yustajaabu li ahadikum maa lam yaajal. muy yàkkamti gu ëpp ne suñu borom defal ma lii nangam nangam tey. bokk na ci teggini ñaan itam nga bañ a ñaan loo xam ne bàkkaar lay doon, wala luy doog ak mbokk, wala ngay ñaan yàlla sa doom wala sa jarbaat wala koo yëlif nga koy ñaanal lu bon. nee na bariwaa na ko ñaan gu bon, ñaan yàlla doomam wala jarbaatam wala mbokkam dem ba ci biir mu wëlbati ko waat di tàllalaat ay loxo yàlla ne ko ma sañoon kat loolu du am, maa ngi ñaan nga teggi lii. moo tax loolu nee na du teggini ñaan. ñi nga xam ne suñu borom nee na nag dafa garanti ne day nangu seen ñaan mooy ak ku woor. nee na ku woor moom suñu borom day nangu ñaanam. al imaamul aadil, imaam bu maandu suñu borom dana nangu ñaanam. nee na bi ci des nag mooy bi ci des te mata moytu fii ngeen moytu ko bu baax a baax mooy du'aul mazlum, mooy kuñ tooñ donte du jullit sax. nit jullit bi tooñ ko mu ñaan nee na yàlla day nangu ñaan ko. kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. ki nga xamante ne da nga koo tooñ mën ngaa dëkk ak moom sax di ko tànqal. nga dëkk ak kenn koo xamante ni moom du jullit nga teg yokk sa rajo ba mu xumb nga koy xañ àqam. wala moom mu war a xëy liggéey sonn, yow nga ñëw yokk sab rajo donte da ngay déglu ay xasaayit sax, ndax loolu sëñ bi sant la ko. waaw loolu sëñ bi sant ko kenn ngay lor kenn, ndax sëñ bi daaw tooñ boromam daaw tooñ moromam. kon boo amee sa dëkkandoo da ngay sàmm àq ja ci ay biir weeg yépp. loolu tam lu ma tabaay xel la, ndax kooka bu la ñaanee yàlla ñaan yàlla nga mën naa nangu ko. kon nag àqi dëkkandoo lu mat a sàmm la. nee na itam ab jullit bu fekkee mi ngi ñaan ci mbokkam néew mu xolam sedd ci mbokkam ba te nekku fa, mu ñaan ko gannaawam ne diw yàlla na ko yàlla defal nangam, nee na loolu tam suñu borom da koy nangu. moo tax def ihsaan ci say mbokk rafet lool. ma min muslimin yad'u li axihi bi zahri al-ghayb ila qaala al-malik wa laka bi mithl. nee na ab jaam bu ñaanalee yàlla mbokkam lu baax, nee na yàlla da koy may loola,
loolu nag dañ ko doon indi rek ci kiimaan gi sëriñ bi defoon daaw ci ñaan suñu borom nangul ko mu nekk sagub yoonu lislaam yépp ñépp jaaxle ci jàngoro ji ñu delluwaat ci sëriñ Touba ne nañ ñaan googu laa doon décortiquer di ko leeral ban njariñ la am ci jullit ndax lu sëñ bi def rek dañ ci war a jànge bind xam ne sëriñ Touba moom noppi na ci lépp yàlla defal na ko itam ñi nga xam ne ñi ngi ci gannaawam itam la mu bëggoon lépp ñu ngi ci ñi ko wutu saa yu ñëwee mbir mi day gën a yokk ku jàpp ne day deltu gannaaw itam safaan ba ngay gis waaw te sëriñ moo ko ñaanoon yaakaar na ci boo demee ci wakkaana xàqan am na fu muy waxee ne nag mu may ay ñu may wuutu sama gannaaw bayit woowu da xam naa sëñ dama ko teewlu waaye fi sëñ bi di waxee ne ci wakkaan xaqan la yaakaar naa bayit bi dana ñëw léegi sëñ bi di ci wax ne nag ma may sama gannaaw ay badaayil waa mi ngi ne waa kay askuruhu waxaadani abdala waaw kama kafaril xarbul jadala askuruhu waxaadani abdala abdal yooyu nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci la bokk askuruhu waxaadani abdala kama kafaril xarba wal jidala abdal yooyu nag ñoo fi nekkal sëñ bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan ñu fekk ko at yu baree bari ab tànk la woon rek leen ñaanal di sant ñi fi mbokk yi fi teew yépp di jox sëñ Alaaji Jaxate kon mu def kii bi bëggoon naa itam sëñ Bay Géey si la moom nga jox ko ci bu barkeelu ci ñu leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf